ci yan yëngutu la continuer woon di yëngutu. Cheikh Ibra Fall day bi ko sëriñ bi wàccee mi ngi ko wàccee Daaru Salaam maanaam fa la ko gërëmee mooy li ñuy tuddee wàcc waaye Cheikh Ibra du wàcc comme ni nga ko waxee ndax daana wax ne wàcc biir bàmmeel laa ci xamoon waaye nee na di kondom ci kaw suuf naan wàcc naa moom Ibra Fall xamul loolu moom 75 ans am na ko di liggéey Serigne Touba juróom-ñaar fukki at ak juróom parce que bi muy ñëw ci ngasum raay mi laq na juróom-ñaar fukki at ak juróom bi ñuy gas raay bi bay doolu dala ñu leen di seet si keroog Baye Ibra Fall Maajoor nee na bi mu Cheikh Ibra yi ñëw oto Volkswagen bu vert la yoroon sëñ Modou Fall Mbenda ko doon dawal wala ba mu egsee la mu njëkk a wax rek moo lay xamal ne moom bu sañoon ñëpp liggéeyal Serigne Touba ndax liggéeyal sëñ Bamba ko ci yebal sa doom toog sax bu ñëwee di sa bàyyi la wax bu dee sa soxna nga ci yebal toog it bu ñëwee di sa jëkkër bu dee sab jaam bu ñëwee sa sang lay doon daane lii tax ma ñëw daa dina jot li ma peel Jibril Gueye sànni ko peel mu tibb ci juróom-ñaari peel suul daan na gaa yi gis ngeen ma ñu ne ko waaw mu ne ma ne gis naa leen daan na waa fu Tuubaa féete ñu ne ko joxoñ mu daan na bàyyi leen ko xam naa ko daan na maa ngi bëgg a mat góor de loolu bisub talaata la bu mu desee la làqu kon de mu sa wàcc bisub talaata la daan na ngeen ma seereel na ñëwoon naa ci liggéey bi Cheikh Ibra ko wax na ngeen ma seereel ne ñëwoon naa ci liggéey bi daa di wax ne comme li ñu wax léegi ci wàcc daa di wax ne a léegi mu mat góor de maa ngi bëgg a mat góor sëñ Njaay Roqee moo ko tontu ko rek maga ma nettali de na ko Fall yow nga defar ay góor ba ñuy defar ay góor nga naan maa ngi bëgg a mat góor mu ne ko déggoo ma de daana du fii la Tuubaa féete mu daan na ko waaw mu ne ko benn yoon laa cay dem moom gis na ne mat góor ba tey mooy ñibbi yomal xiyam kon Cheikh Ibra fi mu ne ak fi gars yi ne wute nañ de moom gis na ne mat góor mooy dem yomal xiyam wàcc itam nee na biir bàmmeel laa ci xamoon kon moom wàccut waaye bi ko Serigne Touba gërëmee ca Daaru Salaam fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu moo gis ni ki démb ñu ko doon màggal barki démb Serigne Bassirou Fall Alxuraan moo ma wax ci làmmiñam bisub talaata la ci la Cheikh Ibrahima gërëm fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu ci la ko Serigne bi gërëm bi ñu ko gërëmee ca Daaru Salaam da koo yabal Ndar ndax xam nga ñoom liñ liggéey dafa bëriwut maanaam ci saayir laa la wax de ñaari at ak genn wàll képp la jëm ñetti at ndax li tax ma wax ñaari at ak genn wàll dafa am ku man ne Baye Cheikh Ndiama ko nettali ca Touba Fall te kooku damay gëm ay waxam nag parce que bokk na ñi nga xam ne damay dem di gëstu ci ñoom nee naa Baye Cheikh Ndiama moo ma ne Cheikh Ibra daa toog fii ci Touba Fall na ma Cheikh ma ne Fall mu ne ma fanweeri at laa bëgg na liggéeyal sëñ Bamba fanweeri at waaye ñaari at ak genn wàll képp laa ko liggéeyal suuf si at na tuma ñaari at ak genn wàll képp laa ko liggéeyal nee na suuf at na tuma Cheikh Ibra ko wax moo tax lim liggéey ci zahir bëriwut waaye ci baatin lépp xaj na ci waaye bëriwul nag ndax ñaari at ak genn xam nga da ngay gis ku tërbiya fanweeri at ñeent fukki at sax sëñ bi am dara da koy jafe mais ñaari at ak genn wàll jëm ñett Cheikh Ibra Fall nee na at mi dambel sàmbalaw bi yilif Kajoor ca la murit ca la wàcc loolu tombeek lii ma la wax bi ko sëriñ bi gërëmee nag Baye Abdou Niang nee na ma daf ko yebal Ndar ndax daf ko boole maam Cheikh Anta na ko dénkal ma ko Ache Camara ndax dama koy def dawal te kenn du dawal fàtte maam Ache Camara Ndar la dëkkoon Cheikh Ibra Fall dem dëkk ak moom def fa ab diir maam Ache na ko génnal Ndar ñu seq dex gi ndax maa yow xajuñu biir Ndar Cheikh Ibra nettali na ca laa demee Guet Ndar fa la jële soxnaam su mag muy soxna Fat Fall Wade ki njëkk am mu jur ab taawam muy Serigne Fallou Fall ma des ca géej ga soldaar Fat Fall Wade it di mbokkum Cheikh Ibra ndax Yérim Mbañi Wade ko ak Asu Njaay Njare Cheikh Ibra dëkk Guet Ndar gannaaw bi ko Serigne bi gërëmee laa wax de mu ñëw Ndar mu dëkk Guet Ndar boo demee kër gaa nga fa ba léegi mooy foofu école bi nekk ca sës ci géej gi jugee foofu nag sañ ci jaara ngir ay tool yu muy liggéey Cheikh Ibra mos sa dallu mos sa noppalu fu mu ne day liggéeyal Serigne Touba rek moom sëñ la ko wàcc rek waaye lu mu am jox ko lu mu liggéeyut ko da koo gërëm rek ngir bëgg mu wàcc Cheikh Ibra bi ko sëñ bi njëkkee am na bis sax bi ne ko Ibra Fall gërëm naa daf ne ma sëñ bi de damaa xajootut ndax nee na sama bon gi xajootut ci mbaaxam loolu maga ma ko nettali mos ta nangoo wàcc waaye nag bi mu ko gërëmee nag ngërëm loolu ca Daaru Salaam ci la ko yabal Ndar nag Cheikh Ibra ñëw dëkk Guet Ndar daa dafay jóge na sanc tool yooyu ci jaara ndax Baye Cheikh Ndaw sax foofa la gënee jamono 1902 bam sancee jaara dafa jóge dellusiwaat Ndar foofu nag jëm kër baayam mooy fa mu jóge woon fekk Serigne Touba ca Njabi
jaar Kébémer gi am fa ñaari kër xam nga wala kër yaa nga fa sanc na fa ñaari kër jàll njabi suuf sa xataayu suuf sa tax doomi bàyyim ji ma la wax muy Modou Fatma Fall na ko sama ndey am na suuf te nday te dafa mel ne yaatu na Cheikh Fall nañ ko xool ñu xool ko na ko xajees na fa mu ne nañ fa def ñaari daara ñu def fa ñaari daara mu jóge fa teg ca tuggu géej gaa ko nangu léegi jóge fa sanc ndànd Fall bi ngay dégg am fa daara jóge ndànd sanc Thiès am fa ñetti kër muy Madina Fall ak Kawsara ak kër Cheikh Thiès nga dëkk xam nga li may wax amoon na kër te Ndakaaru nag yaa ngi dégg Laminas kër googee ku ñu wax Ibra Fall Barama Sele magi Cheikh Ibra la di ma lay wax ñu bëri xamuñu ko moom Cheikh Ibra ay doomi bàyyi lañ Barama Sele taawam Ibra Fall la Cheikh Ibra bàyyi woon ca kër ga te Ndakaaru ñu koy wax Baye Ibra Fall Barama Sele kër googu fa la jugee woon di teertu ci Serigne Touba te port ba wax nañ ne sax sëñ bi wàcc na fa ba ngoon door a ñëw Daaru Salaam am ñu ma dégg ñu nettali loola kër Cheikh Ibra Fall la woon nga mu jóge woon di teertu ci Serigne Touba ba mu jugee foofa maanaam bi mu amee kër googa ak bi mu ñëwee Thiès noonu ca la jugee nag ñëw Njaaréem xam nga Njaaréem la mujj Njaaréem mi ngi daloon ci kër maam Cheikh Anta gi jàkkaaroo kër yéene Malel loolu Baye Abdou Niang ma ko nettali te nee na ma dem naa ba teg sama loxo ci kër ga daal di des saxaarloo nag maam Saliou Fall ak Cheikh Atoumane Diop ñaari kër yi mu dëkkee woon muy Mirina ak kër Cheikh Mirina mooy fi sëñ Amdi Xadi Fall dëkk léegi foofu mooy Mirina fi ñuy toggee ndog yi Njaaréem yi kër Cheikh mooy kër gi sëñ Cheikh Fall ndigal yore mooy kër Cheikh maam Saliou Fall moo les saxaar kër Cheikh rakam la Cheikh Atoumane Diop moo les saxaar Mirina ci ñi ko jox boppam ci la bokk Cheikh Atoumane bi Cheikh Rafal dëkkee Mirina 1918 su feebar dañuy wax peste daawoo ko dégg Njaaréem amoon na fa ñu wax ko ku tedd ki mu ne na dem ci suuf su dend ak moom na àndu foofu na dem feneen tele Cheikh Rafal ñëwee kër Cheikh dëkk fa mag ñi dëkk wër ko parce que diggante Njaaréem comme ni ku tedd ki def rek ca kër gu mag que sëñ Balla Coro do yaa ngi ko fay gis sëñ Modou Lam Dagana noonu nag la Cheikh Rafal dëkke woon ndax moo sëñ Touba dañoo nuroo lépp mbaa xam nga ne seen ñaari taaw yi kenn ku ne soxna Faati nga taawloo soxna Faati Ja soxna Fat Fall Cheikh tey ñi leen fi njëkk a wuutu kenn ku ne Moustapha nga moo la fi njëkk a wuutu sëñ Mourou Moussa Mbacke sëñ Mourou Moussa Fall pourtant ñaari Moustapha yooyu ñaari Cheikh leen njëkk a wuutu Cheikh Fall Baye góor Cheikh Mbacke Gaynde Fatma sëñ Mor Mbaye Cissé nee na maamam góor gi Mor Mbaye Cissé ma jur Ndiasse Cissé baayam moo ko ne sama maam nee na maamam moo nettale wax ne mas naa dugg xalwa te booba Serigne Touba wóotegul yoonu murit Serigne Cheikh Fall Baye góor la ko nettali ka fekk jotaay baa ma ko wax nee na ma sëñ Cheikh Fall la ko jox loxo sëñ Mor laay wax de Mbaye Cissé mu téye ji loxol sëñ Cheikh Fall na ko yore dama laa weg lool tragal la sëñ Cheikh Fall na ko ragal mu ne ko ragaluma de Cheikh Ibrahima laa ragal na ko man sama maam ji jur sama baay muy Mor Mbaye Cissé mañ ma tudde nga xam ne moo jur Ndiasse Cissé sama baay dafa kooku mas naa dugg xalwa te booba sëñ Touba wóotegul yoonu murit daal di lay gis yow mii ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak sëñ Mourou Moussa Mbacke ak sëñ Mourou Moussa Fall ne sëñ Cheikh Fall na ko nga ne lan mu ne ko waaw te ba mu génnee ca xaloo ba daf na li des ci lislaam yëpp yàlla Ahmadu la ko jox sëñ bi mag ñi bokkuñu ci de waaye ku koy njëkk a wuyu wër nit ñi naka lañ ko topp Ibrahima la tudd daan na ko ni ma la mën a misaale mooy ñoom ñaar ñooñu Moustapha leen di njëkk a wutu na ko nag ñaari Moustapha yooyu seex leen di njëkk a wutu mooy li ma la wax léegi daan na ko nag te seex yooyu dañ daj kàpp jamono te xamoon nga ne seex yooyu dañ nañ jamono de Cheikh Fall Baye góor Cheikh Mbacke Gaynde Fatma daan na ko kon daan na sëñ Mor Mbaye Cissé la wax de na sëñ Cheikh Fall kon xam naa la bu yàgg ndax saamam xam na la te ñëwagoo jamono xam sa baay sëñ Mourou Moussa Fall xam Cheikh Ibrahima xam sëñ Mourou Moussa Mbacke te na ko kooku lu wax dëgg la sëñ Mor Mbaye Cissé nga xam ne kon sëñ Touba Cheikh Ibrahima nuroo ci lépp moom laa lay wax ci biir wax ji rek ne la ba Cheikh Ibrahima Fall ba sëñ Touba dëkkee mag ñi dëkk wër ko Cheikh Ibrahima Fall it bi mu dëkkee Mirina ba kër Cheikh dafa dëggal mag ñi ko toppoon kenn ku ci nekk kër Modou Fatma sësoon feggan Matar Gay war a sës ca Alsaan Gay sës ca Tayfoor Njaay sës ca Mor Ami Diop sës ca Mor Mbay Galan sës ca Cheikh Ñang tëgg sës ca muy Mirina
ci wetu sawu gi fa la sëñ Ibrahima nga dëkkan penc ma sëñ Ndiaye Rox yaa fa dëkkoon jàkkaarloog maam Saliou Fall maam Saliou jàkkaarloo ak Modou Lo ñu seq mbedd Modou Lo jàkkaarloo ak Bann Wadd jàkkaarloo ak Massar Ndiawdi wanante gën ak Cheikh Modou Fatma mi ma la wax Cheikh Modou Fatma wanante gën ak Cheikh Tall Galo ak Baye Mouj Ndiaye Jéeri sëñ Yaaram Mbay Babacar Ndaw ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da ngaa dëkk boo demoon tey seen kër yaa nga wër Cheikh Ibra Ablaye Xaar Jóob ak ay mbaaxaan ak ñoom ñëpp dañoo dëkkoon wër Cheikh Ibra Fall loolu nag mooy nekkam gi njaarim waaye ma am lu ma leeral tuuti rek ci bi mu nekkee Thiès te looy tax nu xam ne li ma la wax ne Cheikh Ibra Fall sëñ Touba da ko jaraloon lu ne ba lëggéey sëñ Touba rek la defoon muy léppam te gis na ne itam li koy jëriñ àddina ak àllaaxira moom ñi mu àndal ci la nekk ba tax na Baye Ibrahima Thiam wax ne dañoo ne ca Thiès toog nee na bis nag añ yooyu mu daan toggal ku baax ki xam nga ndogu njaarim la ko tàmbalee sëñ Touba ko jox ndigal ndogu waaye nag daana togg ay añ Thiès ndi ko yut ko tedd ki njaarim sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng moo ma wax ci làmmiñam na ma da ko daan teg ci saxaar ga ñuy wax rëgër yéer boobu mooy daw diggante Thiès ak njaarim mu indi ko njaarim bis nag mu ne Thiès Cheikh Ibra Fall am ndugg xëy na am na ay lujum ak diw ak lépp ba mu des ndawal koo xam ne war naa ànd ci añ yi nee na mu toog rek mel na ko jaaxle Baye Ibrahima Thiam ay nettali la nee na sëñ Taïba Niang mi nga xam ne ci maam Saliou Fall la jokk léegi waaye gannaaw maam Saliou ci Cheikh Ibra la nekkoon gannaaw maam Cheikh ci la ñëw ci maam Saliou muy sëñ Taïba Niang moom dala moo xëy nuyu Cheikh Ibra Fall ak suba mu ne ko man Taïba damaa jaaxle dina añi sëñ Bamba yi dee ma jaaxal am naa lujum am naa ndugg waaye am naa dawlin waaye ndawal daal moo amagu waaye yàlla baax na nee na nes tuuti rek benn naar wommat gëléem nee na kaal woo fukki kaal ak ñaar Baye Ibrahima Thiam ay nettali de nee na ñu ngi toog nee na li naar yi jublu ci seen kaale yi jamono booba mooy gëléem yi ñuy wommat su meree suy sëq ci seen bopp day yem ci kaale yi mais du àgg ci bopp bi loolu moo tax kaale yi daan gudd nee na daal di ñëw daal di dindi kaale yi teg nee na yësal gëléem gi summi ay dàllam ñëw jox Cheikh Ibra Fall ñaari loxo na ko man day faal gëléem gi dama koy jaay te mel na ne fekk naa nga xat ma bëggoon a bàyyi ba beneen Cheikh Ibra Fall ne ko bëgg naa ko nag lool waaye aw ma xaalis su fekkee nag wóolu nga ma nag nga lebal ma ko Baye Ibrahima Thiam nee na mu ne ko wóolu naa la de daal di koy lebal nee na mu ngi ko lebale 1,000 dërëm ca jamono boobu nee na Cheikh Ibra Fall santaan ñu defar gëléem gi daal di koy booleeg añ yi nee na laataa bëccëg ñu teg ko ci saxaar ga mu indi ko njaareem nee na Cheikh Ibra ngi toog nit ñaa ngi raam di nuyoo waaye nee na luñ ko nuyoo moom Cheikh Ibra nee na mu téye ci loxo ba loxo fees nee na mun a gees na ana borom gëléem gi mun a maay mun a ko am nee na luñ ko nuyoo mu téye ci loxo ba loxo fees mun a gees na ana borom gëléem gi nee na maay mun a ko am nee na di ko def ba nga xam ne Baye Ibrahima Thiam nee na naar bi liñ ko gis mu yor ci xaalis li ko Cheikh Ibra jox mat na 4 téeméer ci xaalis te 1,000 dërëm képp la ko lebale nee na mu wax fi ñu toog ne te ma rocceeku ndànk daw ndax bu Cheikh Ibra Fall jógee bàyyi maag waa këram yi yàlla buñ ma fitnal daal di gën dem nee na ñu ngi ne ceel toog nee na ñu koy jox moom Cheikh Ibra di ko nuyu mu téye ba loxo fees mun a gees na ana borom gileem gi Baye Ibrahima Thiam ñu ne ko Fall dem mun a feeg jant yi sox lu fi dikk moo ko moom ngir sëñ Bamba waaw feeg jant yi sox rek lu fi dikk moo ko moom ngir sëñ Bamba gis nga la ko sëñ Tuubaa jaral loolu nag ci la amee lim am lépp tey ndax Baye Ibrahima Thiam nee na toog nañ bis nee na kara yu boppam yi moom Cheikh Ibrahima wax naa la nag ku doy kéntaan la ci tàmbali maa waxtaan bi nee na 2,4 junniy kara yu bopp ak 2,4 téeméer ak 2,4 Cheikh Ibrahima amoon na ko kara yu boppam yi 2,4 junniy kara yu bopp la woon ak 2,4 téeméer ak 2,4 nee na toog nañ bis te gébb mu jàpp benn naa 2,2 bi amoon na rakk de waaye sa borom ma ko baram sàkk ci mbër daana mbër mi nag doom du ma wax tur wi waaye fii la boo daal di joxañ na ndax daa am dëkk bu tudd fee Giloor ne ñu ne ko waaw am na de mu naa am na mbër mu fa feeñ biig de waaye du jullit Baye Ibrahima Thiam wax ne guddi googu wala Senghor ñëw jamono te gébbu Cheikh Ibrahima wax loolu daa toog fa gébbu joxañ na daa am dëkk bu tudd Giloor ñu ne ko waaw mu ne am na mbër mu fa feeñ biig waaye du jullit nee na guddi googu wala Senghor ñëw jamono muy ku teeloon na xam loo xam ne xamu jubóogeeg boroomam
danaa la ci indil benn leeral ci loo xam ne Baye Abdou Niang man moo ma ko wax mi ngi dund moo man maa ko fekke ca Gébbu Fall ñu bayal Serigne Touba fukki sàq ak ñeent dugub ngir war koo bojj mu yàgg ci àll ba nag ñu tasaare ko bis bañ digle bis bañ yéenee mbojj ma bis ba xiin boobu Cheikh Ibrahima ngi gébb nee na biñ dajalee sàq yi ci àll bi ba suub gën nii ndax booba gën lañ koy bojje nee na ndox ma tàmbalee xeeñ ngelaw la tàmbalee jóg góor gu ñuy wax Baye ma Fall Kumba ñoom ree moo danañ jëwri ni Gébbu Fall nee na ñëw fekk Seera Fall tëdd ci néegub càkkar mooy néeg buñ daaj te xaddaguñ ko na ko Fall asamaan si day gis nga ko bu tawee dugub ji dana yàqu ba tasaare nañ dugub ji nee na Seera Fall jóg dem ci seng ba mu daan sangoo ca kër ga ca Gébbu Fall nee na ba mu génnee xiin wa naaw Cheikh Ibra wax ci làmmiñam na ca mbojju ma góor gi nee na maa ngi toog de maa ngi taxaw Mikaayil de dama ne ko bul tooyal dugub bi sëñ Bamba ji mu ne ma jot na ndigal ba noppi fépp lay tooyal Cheikh Ibra Fall nee na ma weesu ko fa dem ca ka ko tawloo doom ñu fomb tabu fii ci Gébbu Fall daal di ne doom wër leen dugub ji ma gis góor gee ma nettali de nee na ñu wër dugub ja Cheikh Ibra Fall tawaaf ko rëdd ak loxom bu tedd ba mu ne ma la wër Gébbu Fall taw ba tooy waaye Gébbu Fall ndox dalu fa keroog sëñ bi loolu jubóog boroomam ko man te ana fan la jëli jubóo googu ak jubóo boroomam sëñ Lamine la ma lay wax mooy ngërëmal sëñ Tuubaa gën a gaaw ci lépp Cheikh Ibra Fall mag ñi dañ ko ne woon Fall man li ñu jaaxal ci yow mooy ba ngay tërbiyee Serigne Touba daawoo yëg naaj lu naaj tàng ci ngay dox dégg daana la jam ba nit moo lay bés guddi di ko gis mais yow doo ko yëg xam nga lu mu ca tontu booba damaa liggéey sama borom doon ba amatuma bàkkaar xam nga liggéey si xam nga dindi bàkkaar liggéeyal Serigne Touba ci gën a gaaw mooy dindi bàkkaar ñaqal Serigne Touba Cheikh Ibra Fall nee na ñaq day raxas yuqu raxas yax jaar ci ko génn sëñ bi ñaq fay bàyyi sori na de nee na ñaq day raxas yuqu raxas yax jaar ci ko génn ñaq du bàyyi ko ci kaw de ci biir lay bàyyi ko Cheikh Ibra nee na ku liggéeyal Sëñ Tuubaa ñaq wi rot ci yow moog say bàkkaar àndoro loolu la waxoon daana doom dama liggéeyal Sëñ Bamba ba amatuma bàkkaar daan na laaj naa leen yéen kan moo ci mas a gis jinax ju dëkk jam cim ñaq jinax ju dëkk jam cim ñaq ñu ne ko Fall kenn mësu koo gis mun a doom janax de mboolem lu yàlla bind moo ci gën a woyof der waaye ñaq bu mu gis nu ko neex la cay daanoo waaye rabu ko toppandoo des ca ñu ne ko waa Fall loolu wér na mun a janax daa am lu muy misaal ñu ne ko lu muy misaal mun a liggéeyal Sëñ Bamba lay misaal daanaka ku ko def mucc loo dugg génn te doo def mu jig la Sëñ Tuubaa gën a gaaw ku ko def mucc loo dugg génn te loo def mu jig la Baye Daouda Gueye Baxdaas maa fi lay tënkee ñu ñëwaat ci beneen question Baye Daouda Gueye nee na seen daaray tërbiye dañ doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa ca Baxdaas dafa am bis maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw fa di leen seet si Baye Daouda Gueye nettali de nee na Cheikh Ibrahima ñëw taxaw nii ci wetu déeg bi ci daara ji di xool daara yi su xoolee daara ji doom lii doy na waar de Daouda Gueye ñu ne Fall mu lii doy na waar waaw fu ngeen di naane doom Baye Daouda Gueye nee na ma joxoñ ko ne ko xanaa ci déeg bi mu ne fu ngeen di roote lu ngeen di togge ñu ne ko xanaa ci déeg bi mu ne fu ngeen di sangoo nag kon ñu ne ko Fall ci déeg bi lii doy na waar daan na yomal xiyam di nga gis ku tëdd ci njowaan wurus di joow ci àjjana lay wax de am ku ko fa fekk na waaw xanaa kii di diw mu ne ko kay mu ne ko yow lu la war a indi àjjana yow ni nga kàccoroon ba ma lay xam ci àddina mu ne ko man da jaaxle naa sama bakkan bii képp daal laa toppoon ba ter si àjjana Cheikh Ibrahima xanaa booba ñëpp dinañ jaaxle topp sa bakkan ba dem àjjana ñu ne ko waaw mu ne xam ngeen lu ko fa yóbbu ñu ne ko déedéet mu ne dégg bii nga xam ne su ngeen liggéeyee Serigne Touba pare di ci naan ak a sangu ci dégg bi la naan mbaa ak jur naan ñu tong ko ci dëkk ray ko mu lekk ndawal la daana ko def sax texe Cheikh Ibra Fall la ko wax yow mi liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ibra Fall nee na dégg bi nga naan nee na xar mu fa naan wala ganaar wala nag buñ ko rayee ci dëkk ku ca lekk texe kon kii moo xam dara ci liggéeyal Serigne Touba ci loolu rek la doon woote sëñ Lamine loolu daal ci la bëggoon ñëpp fekk si ko ci ñu ànd liggéeyal Serigne Touba moo tax bi ko sëñ bi wàccee bi ko sëñ bi gërëmee Moussa denc di liggéey bi mu nekkee Ndar daana jël ay gàtt di ko defar di ko yónnee Sëñ Tuubaa Gabon bi mu fa jugee ñëw Ndand daana jël ay addiya di ko daana jël ay addiya ànd ak ay mag xam naa weneen yoon bu ñu fi ñëwaatee dinaa lay indil siyaar bu mag boo xam ne siyaare ji woon na ko Sëñ Tuubaa ca Daaru Manaan te booba Ndand la bàyyi ko ànd ak ñaar fukki murit yoo xam ne da leen defar ñaar fukki taalibe yoom seexal yoo xam ne da leen defar ba noppi ak ñaar téeméeri murit yu laxasaayu bi mu nekkee Thiès gis nga li ma wax ci añ yi léegi daan jël ay añ di ko indi ko tëdd ci njaarim laata sëriñ bi di ko woo muy ñëw njaarim kon moom bi ko sëriñ bi gërëmee teew da daan liggéey surtout maa nag
loolu sax xam naa dinañ ci egsi muy ñi waroon sëriñ bi maanaam mbokk yeeg cheikh yeeg relation yi mu daan dox seen diggante ni ok waaw loolu ñooñu ñu mel ne cheikh yi sëriñ Tuubaa yi ak sëti ak rakki sëriñ Tuubaa yi noonu la meloon ak ñoom seen diggante bi fi sëriñ Tuubaa jugee mooy question bi ñu laaj léegi gannaaw sëriñ bi mu ko wàccee daana def xam bi sëriñ Tuubaa demee ci géej gi daana def di jël ay addiye di ko yut Maam Mor Jaara di jël ay addiye di ko wut Maam Cheikh Anta di jël ay addiye di ko wut Maam Cerno ak ñi nga xam ne sëriñ bi da leen a yoroon maanaam di leen dimbali ci lu bëri Cheikh Rafal daana wéyal di doxal loola loolu lépp sëñ Tuubaa ko batale woon moo ko santoon ndax mu sëñ Tuubaa réeroo woon ci dara dañuy jënd jëmm ci sëñ Saali doon wax rek ñaari jëmm kenn jëm kii daa ñëw di wane kii rek waaye kenn ki rek la asamaan ak suuf niñ meloon rek sëñ Tuubaa nee na muy sëñ nee na Cheikh Rafal nee na mooy mën a sëñ Tuubaa wax na sëñ Musaa Ka ne ko bi yàlla xajale asamaan ak suuf la xajale sama ru ak ru ak sëñ Bamba sëñ Bambay asamaan may suuf daana moo tax rabbu samaawaati war ju ngeen dégg doom mag sëñ Bamba lay lépp loolu moo tax comme lii ma lay nettali gannaaw bi ko sëñ bi wàccee relation ba mu doon dox digganteem ak seex yi digganteem ak mag ñi toppoon Serigne Touba ak rakk yi ak njaboot gi yëpp mën naa njëkk ci Maam Mor Jaara mi magi Serigne bi ndax xamoon nga ne Cheikh Ibrahima tudd na ko doom sëñ Mbàkke Fall ki doon màggal barki dem bu sëñ Bass Fall Alxuraan bi jiite màggalu Cheikh Ibrahima gi baayam Maam Mor Jaara la ko tudde sëñ Mor Jaara lañ ko tudde de te itam li gën a yéeme ci ne Cheikh Ibrahima Fall aw tur da ko daan jaral mu laaji ko ba Serigne Touba gànnaar koroog bi sëñ Mbàkke Fall ganee jamono fekk sëñ Mame Mbaye Lo mi dëkk Thiès xam nga ay ñàkkul nga xam ay waa këram sëñ Mame Mbaye Lo dafa fekk mu am doom ju ñuy wax sëñ Mor Lo Cheikh Ibrahima boole ñaari tur yooyu bind ko leetar yónnee ko Serigne Touba di sàkk aw tur mu ne nañ leen tudde Maam Mor Jaara Maam Mor Jaara la tudde sëñ Mbàkke Fall li waral turu Mbàkke Fall bi nag sëñ Maam Mor Jaara ko takkaloon téere boo xam ne ku santul Mbàkke waroo ko am ba ko Cheikh Ibrahima gisee nag ne ko foo jëlee téere bi daf ko ne sama turandoo moo ko takkal mu ne ko kon de ko yóbbu di la wooyee Mbàkke loolu sëñ Bass Fall Alxuraan mi nee na sëñ Fallu ko kon nettali ci làmmiñam loolu moo indi turu Mbàkke Fall waaye Maam Mor Jaara la ko tudde relation ngi noonu bi ci des mooy borom Daaru Muxti mi nga xam ne kenn jiitoo ko ci sëriñ bi sëñ Abdul Xuddoos Mbàkke nettali ne loolu sama wëllëre moom ma ko wax nee na ma maa fekke ca Daaru Muxti sëñ Abdul Xuddoos nettali ne Cheikh Ibrahima Fall de mas naa ñëw fii seet si borom Daaru Muxti nee na bi mu egsee taxaw ci bunt bi bëgg néeg yi ñëw ne Maam Cerno ban bunt la ñuy ubbi ndax Cheikh Ibrahima siyaar si nee na borom Daaru na leen yéen xamu leen kooku xajut ci buntu baddi leen sàkkat yi ñu tëral sàkkat yëpp Cheikh Fall siyaar ba dem Maam Cerno nañ takkat sàkkat yi loolu sëñ bi doy na sëkk ci kon borom Daaru moom xam na Cheikh Ibrahima Maam Cheikh Anta Mbàkke nag moom xam nga ne tudde na ko doom tudde na Cheikh Fall doom Maam Cheikh Anta waaw man sax dégg naa ci mag mu ne ñaar la ko tudde ndax am na ci Cheikh Ibrahima moo xam ne way juróom yaakaar naa suma juumul dafa mel ne Caam la santoon su fekkee juum ma te nañ ma ko nettalee way juróom dañ ko koy dàkkantale sax moom Cheikh Ibrahima moom dafa teel a nelaw ma amaat ci wér ne aji Awa Guèye maam yoroon tey sëtub Cheikh Ibrahima te doom yi son Roqee Fall ak Modou Guèye Awa Fall doom aji Awa Guèye moomee Maam Cheikh Anta lañ ko joxoon ba jotoon naa dem Ségou sax te amoon na doom juñ tudde Cheikh Fall Maam Cheikh Anta Cheikh Ibrahima daana wax ci làmmiñam ne doom Cheikh Anta da tax na ma xam ne wàllu yu am na ci kaw suuf daan ne wàllu yum de doom mën naa koo seere waaye bari na koy seen muy dem barke la am rek Sëñ Tuubaa dimbali ko waaye Cheikh da wàllu yu dama ni mu defal seere naa ko Maam Cheikh Anta Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ci góor yàlla yi gën a mag la bokk moo ko wax nee na doom Cheikh Anta ci góor yàlla yi gën a mag la bokk sëñ Amet Sugu mu sëñ Jéeri waa daan nettali na loo xam ne te ma ko wax nee na maag sëñ Cheikh Fall la toog mu nettali ko na sëñ borom Maam Cheikh Anta laa àndal ci oto ñu romb Cheikh Ibrahima Fall ci lu gudd la waaye dama koy tënk nee na ci làmmiñu Maam Cheikh Anta laa dégge mu ne kii Ibra Fall la nee na sëñ Cheikh Fall Baye góor koroog laa njëkk gis sa maam sëñ Amet waaye sa maam amul taalibe Fall koroog ba mu gisee Maam Cheikh Anta rek daa di lempere sol bi àgg suuf nee na bi Maam Cheikh Anta ñëwee ci ba ci wetam dafa kii Ibra Fall mu ne ko kay mu ne ko duggal ci oto bi nee na nangutoon a dugg waaye Maam Cheikh Anta ko forcé ba mu dugg ci biir oto bi waaye bi mu duggee toogandoo wut Maam Cheikh Anta ci kaw nee na oto bi dafa yaatu ci diggante ñaari bangi la boroxlu na du toogandoo Maam Cheikh Anta ci kaw bangi
kooku amul taalibe Fall waaye nee na keroog bi ñu egsee ci kër googu mu tuddoon Paris ca Njaaréem nee na foofooy la ko ne damaa bëggoon nga ñaanal ma ci kër gi lu gudd la waaye dama koy tënk rek nee na waaye Cheikh Ibra Fall la wax maam Cheikh Anta ne ko julli laa la fi njëkk ñaan la julli fekk daa gàntaloon sax waaye maam Cheikh Anta forcé ko nee na bi Cheikh Ibra taxawee dafa kàbbar ba mu yàgg mu wàccee loxom te ma ko bàyyi te dem daan na xaw ma kañ laa koy man de daan na jëmm joo xam ne foo mu kàbbare àddina ak àllaaxira lépp taxaw sa kanam nga di ko gis Cheikh Ibra romb na fii gars yi ne nee na waaye sëñ Ahmed Sugo nettali ne keroog ba Cheikh Ibra Fall demee maam Cheikh Anta moo ma ne xanaa xam ne ñàkk julli ak ñàkk man mi ne ko sëñ Tuubaa njëkk a tàllal waaye kii ko mujjee kay di dem nee na Cheikh Ibra ko mujjee maam Cheikh Anta noonu la meloon ak Cheikh Ibrahima Fall bu ñëwee ci njabootu sëñ Tuubaa gi itam ndax sax mën nañu ku mel ne xam nga Cheikh yi moom bu ma doon ñëw tey ci Cheikh yi seen diggante Cheikh Ibrahima mooy ñi sëñ Tuubaa defar Serigne Mat Jaw Paxa rek laay indi doy na sëkk sëñ Mat Jaw Paxa boo ko indee rek indi nga ñëpp sëñ Mat Jaw Paxa xam nga lu mu wax Cheikh Ibrahima bu nit ñi xamoon li ne fi yow Cheikh Ibrahima say buntu du feex wala ko bu nit ñi xamoon li ne fi yow Cheikh Ibrahima say buntu du feex lu waaye lekk mu dagan sëñ Mat Jaw Paxa nee na ko yawa te nee na ko boo fu jiitu woon noddu ñu boole ci noddu ndax nee na ko am na lu bokk ci noddu te kenn du ko waxaale nee na ko lu mu mun a ngalalu fajar sëñ Mat Jaw Paxa nee noddukat la gën a xam neexaayam nee na noddukat bu taxaw mu upp la waaye kenn du na ngelaw lekk neex kenn musu koo dégg ci noddu nee na ko noonu ngay mer ci biir gaañ nag neex nga ci ñëpp te duñ koy waxaale waaye ci nga waaw sëñ léegi nag kooku doy na kon ci seex yi doon ñëw ndax mën nañoo lim kenn ku ci nekk am nga lu Cheikh Ibrahima Fall bu ñëwee ci njabootu sëñ Tuubaa gi Cheikh Moussa Mbacke mi ko fi njëkk a wutu Serigne Cheikh Mbay Yaaram daf maa wax na ma sama nijaay dañoo toog Cheikh Modou Fall moom mu ne moom Cheikh Ibrahima ko yar de dañoo toog ca Thiès bis Cheikh Ibrahima Fall jóg ne Modou Moustapha Mbacke ngi ci saxaar di ñëw dama bëgg ngeen wut ay warukaay yu baax ngeen dem ba ca gaar ba ngeen tertul ma ko nee na ñu takk ay naaru góor nee na Cheikh Ibrahima Fall gëstu naa doom li ngeen nar ñu ne ko da ngaa wax ne sëñ Modou Moustapha ngi ñëw ñu tertu ko mu ne moo tax ngeen wut seen naaru góor yu suur yu rafet yii ngeen teg ci doomi sëñ Bamba mu bajantu daanu waxuma lool de daana ana mu jóom ngeen bàyyi mu jóom ngeen na maa ngi nii mun a ana Daawuda Ngom bàyyi Daawuda Ngom na maa ngi nii mun a ana sama carotte ba carotte bi mooy li nga xam ne comme genre voiture la da ko daan war ñu di ko pousse wala ñu di ko xëcc mu war ci ñu ne ko Fall carotte baa ngi nii comme sareet rek mu ne nañ ko takk ñaar ñii nee na ñu jël carotte booba takk ko bàyyi mu jóom ngeen ak bàyyi Daawuda Ngom Cheikh Rafal na dox leen ba ne ñëw ma gis nee na ñu dox wàññi ko mu ne kay do bu ngeen demee da ci Modou Moustapha Mbacke war te ngeen fekk sama fii sëñ Modou Moustapha nee na keroog bi mu gisee loola mag ñi ne nañ dafa yéemu ci lu tax ne xanaa bàyyi Cheikh Ibrahima def li ñu ne waaw mu ne kenn xamul dum doon daa di tey war ñëw bi ñëwee maam Cheikh santaane ñu dalal ko di ko berndeel ba ngoon Cheikh Ibrahima génn sëñ bàyyi Cheikh Modou Fall maa nettali de naa doom Modou Moustapha ñëw na ñu ne waaw mun a xam ngeen lu muy wut quoi Fall xanaa laaj la ko mun a fan wi dafa gàtt sëñ Bamba bëgg ma yokkal ko te sëñ Bamba xam na weeru koor la samay sañ-sañ di ñëw Cheikh Modou Fall maa nettali ci làmmañam ne Cheikh Ibrahima ko wax mu fekk ca Thiès buñ dikkee ci Serigne Mouhamadul Fadilu men na sëñ Fallu man Baye Mbay kenn xandi moo ma nettali ci làmmañam naa maa fekk kenn waxuma ca Xuru Mbàkke dégg naa sëñ Jarno Mbàkke gelo nga sa di ko nettali lu bari na Baye Cheikh Roqoy Joob ko wax loolu wér na lu wér la ndax Baye Mbay kenn nee na ma fekk naa ko ndax def na ma doom say nopp de lël ba Cheikh Rafal mu def ca Xuru Mbàkke doom ca laa bokk loolu moo tax mu fekk lii te booba lël ba la dañoo toog ca Thiès di tàngal café Cheikh Ibra jóg fudd naa doom mbir mi doy na kéemaan de man sëñ Bamba daf may xeeñ fi mën a lool gars yi jóg leen borom Tuubaa da xeeñ na ma xeeñ goog faw di ngeen ko fi gis nee na ñu jóg taxaw xool na ko nun de gis nu dara nee na bañ ko defee ay yoon ne suuti am ku dikk na ko ñun de Fall gis nañ gawar goo xam ne que ci digg ba dafa mel ne fasu xàcc la war waaye nag mbooloo nga ko topp nee na mu ne na ñëpp jóg gàttandu ko nee na bañ nee na bañ koy xoolee ba dikk nee na am ci ko ca xàmmee daw dikk ne Fall sëñ Fallu day dugg si mooy ñëw nee na Cheikh Fall ne ñëpp jóg nee na ñu jóg di ko séntu nee na fi ñu koy teertu ba muy jub si Cheikh Ibra moom sëñ Fallu dafa wàcc fas wa
nee na daal li marakis yu mboq la sol keroog da koo summi ngir Cheikh Ibra daal di daw daal di këf dàll yi daal di koy bokk daana doom ñetti jéego yooyu mu jéego wut leen ndab ngeen këppal ma ci ma dem te ñëw daal di daw ak sëñ Fallou ci biir nee na bi mu génnee def na kuppi leen jéego yi te ngeen woo waa tund yépp ñu teg ci seen bët doom te ngeen sàmm ko ba mu gaaw a raaf de ndax ku sa bët tegu ci tànk na ne Fallou bii ci suuf doom jéggal nañ la tey li rek laaj jublu daana waaye gis naa ci kéemaan de naa doom yàlla bu mu gaaw waaye ker bu ñu demee bañ na doomi Serigne Touba moom nekkatu ci kaw suuf Cheikh Rafal nee na keroog bàyyi mbay kenn ma nettali sët bay njëkkatoo yilif yoon wi Fallou mi doon bàyyam loolu ba moo ko sëñ Sari bi ngi dund moo ma ne El Hadj Ba na doon sëñ Touba ma ne ko foo ko teg mu ne ma Cheikh Ibrahima ko woon ci xuru Mbàkke te maa ko fekk sëñ bi kon kooku ngërëmal sëñ Touba lii mu am ne ko sëñ Touba sante nam ko defale sëñ bi loolu lépp mën naa feeñ ci moom fii mu ne nag waxoon naa la sax moo yab ëreen waaye bu ëreen amutoon sax du am bañ du ko tudd fi ne àddina moo cate te ñi fi des di ay gone te ñi leen jur waxuñu leen waaye Cheikh Ibra Fall daa bokk ci koñi jënu yoon murit xam nga waxoon na yëf yi su doon ngoro bu tasee Cheikh Ibra ne man la ñuy delloo alal ji daana wax ne doom wax leen ak man maay suuf doom wax leen ak man de maay suuf de lu waay buub mën naa xëpp sama kaw loolu ngay gis fi ne lu waay gës ba mu xóot doom def ci sama biir waaye Cheikh Ibra Fall ne lu yàgg ci sama biir doom ma def ko muy suuf te suuf kenn mënu ko def muy dara daana laaj naa leen yéen baykat suy ñaan lu muy ñaan ku muy ñaan ñu ne ko yàlla mu ne fu muy tàllal loxoom ñu ne ko asamaan mu ne boobu ana yaakaaram mu ci suuf mu ne jël sa yaakaar def ci suuf ba pare dékk say loxo asamaan daan waaye yàlla ko ëpp fu la ndax bu koy jox ndox mi daf koy tooyal donc waaye suuf la koy yónnee nee na suuf la koy yónnee de su ko defee nee na suuf daal di ëmb ndox mi nag nee na génneel ko njariñam naa wax leen ak man doom sëñ yooyu yeneen la moo tax Cheikh Ibra moom daal doon na koo xam ne le Serigne Saliou waxoon rek du ko ñuy xam daal Cheikh Ibra moom du ko ñuy xam ndax Baye Ibrahima Thiam nee na Cheikh Ibra neenam làmb yàlla àjjuma lañ ko tëgg gaaw mu xumb loolu di làmb ja tas Ibrahima Thiam ma ne Fall mu ne ma ndax ma wax la ki daan ma ne teg mu ne ma wax ko daan doom duy teggin waaye ba làmb ja tasee yàlla gërëm na ma ñetti yoon yonent bi gërëm ma ñetti yoon sëñ Bamba gërëm ma ñetti yoon ko rek laa ru bët xel sëñ bi kon kooku mu ne su ko xam te fi ne nit ñi li ñuy xool ci seen bët ak seen xel lañ koy teg te lu seen xel nanguwul ñu weddi ko te kii xajut ci xel waa ki xajut ci xel te yow xel rek ngay utiliser woo ak bët te néewut ci bët xajut ci xel sëñ bi kooku mënoo koo xam kon nag ma bëgg noonu ñi nga xam ne dañoo yaakaar Serigne Touba ñu jublu Cheikh Ibra Fall li xew ci jamono xam nga waxoon naa la ne dinañ ci waxtaan fi ne ñuy nuru Baye Fall ak ñi nga xam ne dañ cay jaare di gis ñooñu tax ñuy weddi ak a diingat Cheikh Ibra te kat sëñ Modou Diaw paxa nen dama nuyu borom Touba mu ne ma Modou Diaw sawaraango gi dem mu ne ko moom Mbàkke sawar lu muy war a wut fi yow mu ne ma daa ñëw di ma diis boppam di xalaat na ëllëg du am kum lakk mu ne ko waa Mbàkke yow ko war a sédd safara mu ne loolu dama jaaxal waaye ba mu demee bay dem day nee naa ko sédd na la kuy dingat Ibra Fall ëllëg mu sëb cër sëñ bi sawar dana fees dell sëñ bi ndax Cheikh Ibra waxuma la dingat mais sikk sàkk sax borom Tuubaa bëgg ko dafa fiir ci moom xanaa xamoo ne loolu laal ci moom yëg naa la parce que naaru gànnaar bi ba muy wax dafa wax man sàkk fii Ibrahima Fall xam nga loolu mooy sikki sàkk wa fii tariqatil kamal mooy si amal ayni innal wa fii tariqatil kamal illam yatub li sil jalal yura azaban xat nukar loolu la wax de daana tariqahu xayru turux salikahu kafal xarax xaddan yakunu kal barax inda sixan fi jasar ne ko xaqiqatul munawwara sabata fi lawhil mahfuz shariatu mutahhara fi kutub munazzala kon gars yi ñoo xamul li xew rek mais Cheikh Ibra Fall ëpp naa sikki sàkk sëñ bi ëpp naa dingat li ci ne mooy gëstu ba xam ci mbiram dara jëriñu ci soo ci xamul dara nga maanu te pourtant roy mbaa romb jooj ñuy wax romb sax day erreur sëñ bi sëriñ mët dem ci borom xam-xam yi la bokkoon moo wax ne karo bi muy ñëwee ci Cheikh Ibra Fall ci njaareem dooma ma ko nettali
nee na ko sëñ damaa jub sa kër na sëfoor bi sama sëfoor nañ teggi Cheikh Ibrahima Fall ndax ku mën a téyewaate la soo fi jaaree mu téye la nee na waaye li ma feeñu li ma wax ak man nee na lisaanul àll de moo ma ne Cheikh Ibrahima Fall ku ko teggi boo liggéey bu yàlla si ne dana la teggi kon sëñ bi boo ko rombee foo jëm ku ko romb boo liggéey bu ëllëgee yàlla romb la kon kay sëñ bi jéem a fexe am taw feexi ak ñaan Cheikh Ibrahima fi ne ku ko umpalee war ngaa def ay ñaan sëñ bi di durus ngir yàlla dimbali la ci sa xol Cheikh Ibrahima Fall na ci parce que ñàkk cee nekk dafa wóorul ndax muy séddale daa wax ne ko bokk ci biir yoonu murit ak koo man di doom maa la tànn séddale nga ne sëñ Tuubaa ñëw jamono kon li xew fi ne ci jamono ji mooy ñi nga xam ne dañuy nuru ay Baay Faal parce que yii gaa yi di def Cheikh Ibrahima néewu ci woon gis nga loxom bi musu koo jël de ko teg ci boppam bi di baram te pourtant ñi fi bëri ngay gis ñu yor karaw barama leen ko may mbaa ñu koy lett Cheikh Ibrahima mu toon jot googu daana wax Baay Ibrahima Thiam ne na ko ku ci yor yu gudd yooyu di mel ne ay jëmale kereng demal watu ji doon tax nu noo maa yow man sama yos du tilim du teeñ du gudd du gàtt tuguj du salte te foo ko fekk lu neex lay xëy ndax Cheikh Ahmad Tidiane Sëriñ moom ko fàggul daana ko wax Baay Ibrahima Thiam te fi ne yii itam ñuy sol yu ci bëri Cheikh Ibrahima nekku ci woon nii ñuy melu ko ni woon ku set wicc la woon ku sell la woon boroom xam-xam la woon ku jublu woon Serigne Touba la woon teg ñëpp nag ci yoon kon ku moytu ku wàcc yoon wi ku ne yaa ca wàccal sa bopp waaye Cheikh Ibrahima Fall mu teg na la ci yoon ak koo mën ni doon nag kon fi jamono tollu tey nga xam ne nit ñi ngi commencé gis ñooñu tax ñu cay jaare di weddi Cheikh Ibrahima di gis ñooñu di jaare di contre ay mbiram te kat pourtant ñooñu yàq rek leen tax a jóg waaye Cheikh Ibrahima Fall dina wutoon ci loolu te yàlla xam na ne day kenn mënu koo tee jàll ci Serigne Touba ak kum àndal nag ndax moom moo Serigne Touba du ñaar kenn képp lañ waxoon naa la nag mbott muy jooy ci déeg bi lu tee bu gaynde maree naani te bu sagunu sax mu jóg ko mu dee maanaam li am solo mooy ñaan yàlla mu dimbali ñu jariñ maanaam ba lim liggéey lépp ñu jariñu ci waaye pas di ko wax la ko sudu noona wala nga gis ñenn ñi rek àtte woo ko ca te nekkutoon foofu Cheikh Ibrahima Fall daal soo bëggee xam ni meloon demal ci kum yar mbaa nga dem ci kum yar baayam mbaa nga dem ci ku bokk ak moom mbaa nga dem ci lu bokk ci njabootam mbaa nga dem ci koo xam ne daf koo ñor ba mu jël ay gëstu jëmale ko ci moom waaye daal ñii di taxawaaru ak ne ci lu leen neex bu tayee ñu naan sàngara bu subaa ñu tux bu ëllëgee ñu def leneen dem ba bu leen neex sax ñu dem ci yëfi jàmbur te mu muñu ko di askanoo Cheikh Ibrahima Fall ëllëg yomal xiyaam day duñ gis Cheikh Ibrahima du leen gis nekkuñu fa de ndax mag ñu bari day gis naa leen waaye gisuguma kenn ku ci wax ak man fu jëm ci ñooñu te saa bu ma ci laajee lañ may tontu muy ëllëg yomal xiyaam Cheikh Ibrahima sequt ak ñoom dara te ñooñu Cheikh Ibrahima leen yar kon loolu nag dooloo naa ko kon ma gis ne daal maam Cheikh Ibrahima Fall daal jëmm la woon joo xam ne li ko taxoon a jóg mooy jariñu ci Serigne Touba ba pare da ca jariñe ubbu yoon woo xam ne moo gën a gaaw ci àggale nit ca yàlla te mooy yoonu Serigne Touba ndax la waxoon na sëñ Aliou Seck wanaar ne ko su fekkee jàpp nga ci Serigne Touba day bu la Serigne Touba jàppale boppam mën na laa booleeg yàlla ba nga xam fi mu koy téye mën na laa booleeg yonentam ba nga yor ak leeram te dana la defaral say bokk sa mbokk dana la defaral sa bopp ba nga jariñ say bokk sëñ Abdou Karim Touré mii seere la ci bi muy ñëw ci Serigne Touba surtout Yacine ca la toll Cheikh Abdou Touré ma ko nettali te mbokk yi am na ko doon wax na ko doomi soxna ju toll na yow da ngaa war a jàng alxuraan waaye lam cay tontu mooy saa bu borom Touba noppee ci mel lu nga ma laaj ma wax leen ko kon Serigne Touba gën a gaaw loolu la Cheikh Ibrahima teeroon na xam moo tax mu woon ñëpp. jërëjëf Serigne Mamour Ndaw ci waxtaan wu am solo woowu nga xam ne andil nga ñu ko ci Baabul Muridiina maam Cheikh Ibrahima Fall waxtaanee ginnaaw bi ko Serigne Touba gërëmee ci fi mu nekkoon ak calam nekkoon andil ñu itam relation bi nga xam ne nii wéyaloon na ko ginnaaw bi mu noppee gis Serigne Touba ci ay doomam ak ci ay seexam ba ñàkk a wàcc googu sax feeñ na ci bi ñuy gasraay bi mu ñëw tibb juróom-ñaari peel ba bis ba laatee génn mu génn àdduna kon mësta wàcc ngërëm la làqoon ñu soppi ab liggéeyam waaye mësta wàcc kon dafa liggéeyal Serigne Touba ci moom liggéeyal Serigne Touba ci ay waa këram ba ni mu wuy jee boroomam nekk ak Serigne Touba
am na ci ay question yoo xam ne sax waajaloon nañ ko waaye ci biir waxtaan wi andi nga ko muy maanaam ñi nga xam ne nii ñoo nekkul ci la Cheikh Ibra nekkoon ba pare di ko tuddoo loolu tam andi nga ci lu am solo kon ñu xam ne rek képp koo xam ne nii dégg ngeen li mu wax si Cheikh Ibra moom ay jikkoom ak am melokaanam leeral na ko ba mu leer naññi kon loolu mooy Baay Faal képp ku ngeen gisit ca laneen loo xam ne nii neexul boroomam Cheikh Ibra diglewu ko mësu koo dundlu mu nekk ca kooka moo nekk ca la ko neex waaye nekkul ci li Cheikh Ibra digle woon kon bu ëllëgee du gis Cheikh Ibra du ko gis leeral nga ci bu baax itam ne Cheikh Ibra moom li ko andi woon ci Serigne Touba mooy jariñu ci ginnaaw bi mu ci jariñoo itam mu jariñe ci won nit ñi yoon wi gën a gaaw ci àgg ci yàlla muy liggéeyal Serigne Touba mu teg leen ci loola moo nekkoon rôlu Serigne Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf ñi nga xam ne nag ñooy wax laneen di ko jaare ci ñooñu nga xam ne ay yàqkat lañ loolu ñoom dama leen di delloo rek ci bayit woo xam ne nii Serigne Touba waxoon na ko ci Masalikul Jinaan nee na fa saatul maydaani laa yux fiiha iba u namlatin sulukan fiiha ab avenue bu rëy a rëy nit ñi di ci jaar ay oto yépp di ci jaar xorondoom wi nekk fee naan bu leen jaar foofu du tee nit ñi di ci jaar moom moo ci jaaru rek waaye ñi bëgg a dem moom ala kulli xaal dinañ jaar ci yoon woowu feeñ na ci sa biir wax muy Cheikh Ibra diir bu gàtt bi nga xam ne nii moom la nekk ak Sëñ Tuubaa ci muritu ak may yu rëy yim ci am loolu tam dañ koy comparer rek ak jamono yi ñu nekk xam nga léeg-léeg nga gis ko daan tukkee ak bato mën naa am weer waaye bu dee avion ay heure lay am yu néew àgg fam jëm maanaam vitesse bi moom nekkul ci ne véhicule bii nga dugg ca fa technologie bi toll ci jamono yooyu mën na koo yeexal véhicule bi tam fi technologie bi toll mën na koo gaawal kon ci ay pësteef dong la aju kii mën naa muritu fanweeri at yu tegal te du am la ki muritu ñetti at am lépp ci pësteef yi lay delluwaat kon loolu tam dañ ciy dégg ne Cheikh Ibra Fall ci biir tërbiyaam dafa joxe woon pësteef bu jéggi dayo moo tax ak muritoom gàtt noppi ay mayam rëy loolu tam dégg nañ ko ci biir wax ji kon rek ngir bañ a guddal dañu daal di tënk foofu jotaay bi di sant mboolem ñi nga xam ne nii ñoo ñuy teewlu ci biir réew mi ak bitim réew di siyaare Serigne Cheikh Jëmbu Fall ñi nga xam ne mooy xalifa général de Baye Fall di sant itam mboolem njabootuk Cheikh Ibrahima Fall di sant nag ki nga xam ne moom lañ dalaloon muy Serigne Mamour Ndaw di sëtu Serigne Baye Cheikh Ndaw di koo xam ne nii xaj na benn bis dinañ ci dikk ci moom incha allahu waxtaan ci ndax moom ku doyoon kiimaan la kuñ war a xam la ku réew mi war a xam la mu bokk ci référence yi nga xam ne nii yoonu murid andi na ko te ndaw ñi war ca roy incha allahu taala di sant techniciens yi nga xam ne nii li ma koy waxee toujours ñoo ñi nga xam ne nii bu doontoon ak ñoom duñ ko mën a jariñoo ndax ñoo koy taaral rafetal ko ba nga xam ne ki koy seetaan dina ci sawar a seetaan dina ci sawar a toog ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ko faral di misaal rek ne bu doon ab ceeb ñun dañ ko indi rek teg ko ñoom ñoo ko togg ñoo ko ba mu ñor ñoo ko décorer ñoo ko teg ci taabal ji ba ñëpp mën koo lekk ba téléspectateurs yi mën ko lekk kon loolu tam lu jara souligner la lu jara wax la di leen dig daje ba beneen yoon incha allahu ci beneen great figure ci beneen kilifa wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamina wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu